Yeah. Okay. Bébé Ngaaka from Fass nigga. Du tefes. Yeah. Boy bi de. San siis bi la. MC gën a ragal du respect dëgg nañ ko wax du tefes ah. Fii balaa ñuy jóg moussiba am lekk. Fii boo amul doole yaa ngi ci pax lekk. di nga yuuxu bër ji taara ngoñ tuuru boo amul doole yaa ngi ci pax lekk. Fii balaa ñuy jóg moussiba am lekk. Fii boo amul doole yaa ngi ci pax lekk. di nga yuuxu bër ji taara ngoñ tuuru boo amul doole yaa ngi ci pax lekk. ok 2017 ba tey ñu am gañaa port ñu mel ni ko am or ba léegi gisuñu port mais tax ñu ni nax te jël mu bëri Fass booy la jénne saxaari daal dëkk ñu tabax daal ñoom ñu toj maanaam daal ñëpp borom doole ñun takk ci mbaal ñoom ñu dagg yàq suñu géej yàq suñu mbaalal teg si dagg suñu gaal déet ba léegi nguur gi waxul dara kii di nuuru kii di sala baara kële di yanu ñëpp gaal gi nañ yaakaar kon bokk benn yaakaar ñoom ñu nga tas ay yaakaar lu tax ñoom ñoo tayle suñu géej ko ci firi daan tewe asi benn ko xañ saxaari daal duñ yem seen son dana ñëw ba si sonu gaal yi dem bi ko gaal yi ba bakkan bu jëfaaw wàñ nguur gi di ko xool di muuma góor gi sala jàppaleel moo leen doonte ñooy doole réew mi moo tax yaa ngi si géej gi fees fi dellu ñu toog si kaw di lekk géej gi ba léegi nguur gi yëwul sànni bëgg ñu lay sànni suñu kaar yi dëgg wax la doonte dañ kaar say nopp liggéey gi nekk si réew mi laaj ne taaya nga seen kanam grand frère boy bili xam ne dund si géej gi dafa diis xale mu waxu nopp jome ma seeni nopp ndar géej Kayaar Ndooy Fass booy nanu jóg si géej gi ndax ba tey yaa ngi si géej gi te bu leen bàyyee dina law si géej gi may ma ngeer mañ ma ñeer fi la daan teewee ba tey nu nga xañ fii balaa ñuy jóg moussiba am lekk fii boo amul doole yaa ngi ci pax lekk di nga yuuxu bër ji taara ngoñ tuuru boo amul doole yaa ngi ci pax lekk fii balaa ñuy jóg moussiba am lekk boo amul doole yaa ngi ci pax lekk dem baa ngi rëlëm kiris bi ñuy di kiris yi la seen kurus di weer bu nu mën a mucc si jam-jami grand frère boy bi xam ne dund si géej gi dafa diis xale ma waxi nopp jël ma seeni nopp ndar géej Kayaar Ndooy Fass booy noonu jóg si géej gi ndax ba tey yaa ngi si géej gi te bu leen bàyyi deen law si géej gi ñun doomu réew mi mënoon fi jariñoo ay samba alaar ñëw samp seeni mbaar di fi jariñoo ay samba alaar ñëw samp seeni mbaar di fi jariñoo samp seeni mbaar di fi jariñoo samp seen mbaar di fi jariñoo di fi jariñoo di fi jariñoo di fi jariñoo sama alaar samp seen mbaar di fi jariñoo di fi jariñoo ñu ngi yuxu wàllu ba tey kenn teewagul ñu ngi yuxu wàllu ba tey kenn ñëwagul mool metti na Kayaar Ndooy metti na Ndar géej Lampul géej metti na metti na Yoff géej fàtte ma fenn son bi dañuy am moom diga 106